أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالبصر. lettre bi ñu jàng mooy lettre ab ñaareel ci ziyaadatul jawahir. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wa nafaana bihi mu ngi ko bindoon a Cheikh Omar bun Malik ba tey mu ne alhamdulillah alwahidi samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. usalli wa usallimu ala martabati dhati wa madhari al asmaai wa sifaati. bàyyi ne maa ngi sant yàlla alhamdu mboolem xaaji cant yi lillahi ñeel na yàlla wala nga ne alhamdu cant depuis boobu ba léegi lillahi yàlla rek la ñeel. dafa ko xóor nag gis nga loolu noonu. waaw bu fekkee ne góorgóorlu nga loolu neex na ko du comprendre alhamdu xam nga al gi dafa am borom xam bi dañ cee wute. alhamdu cant depuis boobu ba léegi yaa ngi minal azali ilal abadi lillahi yaa ngi dégg wala alhamdu cant mbooleem xaaji cant yi. waaw ñu ne al gi dafay boole mbooleem xaaji cant yi wala ñu ne al gi dafay labal mbooleem dégg nga xaaji cant yi dégg nga ñu wala ñu ne al gi dafay fàttali dégg nga jamono bu yàgg mooy ba yàlla nekkee yàlla ba tey cant moom rek la ñu am. alwaahid yàlla mi nga xam ne moom mooy alwaahid mooy kenn ab samad mooy ki ñëpp jublu alladi kaa nga xam ne lam yëlit dara dégg nga jógee koo wut ci moom walam yuulat xam nga lam yëlit mooy jurut mooy dara génnewut ci moom fama tamma mawsulun wa ma tamma baa'inun yàlla dara jógee koo wut ci moom ne feneen yàlla ne foofa wala dara jógee feneen dugg ci moom déedéet yàlla moom dara juru kenn juru ko mooy dara dagee wut ci moom nekk feneen ne leneen dara itam jógee wut feneen ñëw ci moom yàlla daal moom kenn fi nekk rek. waaw mbir yi dañuy bëri ba di haadal wujudu wa in taaddada zahiran fa hayaatikum maa fii illa antumu woykat bi daf ne maa ngi gën ci yàlla haadal wujudu maanaam am gii ñuy gis wa in taaddada zahiran donte sax yaa ngi gis mbir yi faganti ko naan kër gi naan néeg bi naan yoon wi naan nit ñi wa in taaddada zahiran mu ne fa hayaatikum maa ngi gën ci sa dund bi yow yàlla maa fiihi illa antum yow rek yaa fi ne yàlla gi moo fi ne. léegi nag soo xamee yàlla loolu ngay war a xam yi ngay gis nii du la yàqal yàlla ndax mbir yi daal mazahir ñoo fi nekk rek ak al mutazahir mazahir yeeg mutazahir kese. waaw mazahir yi dégg nga bëri nañ lool waaye dañuy toog benn moment dañuy dellu concentré wu ci ñetti kese waaye kenn kii mutazahir kooku naka jekk kenn rek la dégg nga walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad dégg nga mooy koo xam ne amul dendandoor muy amul ku muy dimbali ko yàlla soxlawul ci kenn dimbal soxlawul ci kenn dara dégg nga usalli mu ne maa ngi julli di sëlmal ala martabati zaati. xam nga zaaton buñ ko waxee rek xam nga ko martabaam ba mooy kan mooy yàlla mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu yonent la mooy martabatu zaati. bàyyi mu ne maa ngi julli di sëlmal ci nga xam ne mooy martabab zaatu wa mazharil asmaa ki nga xam ne mooy feeñu waaye tur yi wa sifaati ak melokaan yi dégg nga loolu tamit naka def comprendre de bu fekkee wax nañ la mazahir ya ne la ñett la dégg nga tazahur ya dañuy nekk ñett itam waaye mutazahir wax naa la naka jekk benn rek lay doon. su ko defee nag kon ay yooyu yëpp ay maratib lañ ci yonent Yàlla Muhammad. waaw yéen yëpp yi ngay dégg noonu yëpp ay maratib lañ ci moom yonent Yàlla Muhammad daal moom rek moo fi nekk mooy martabatu zaati mooy madhul asmaa wa sifaati. waaw mooy la bàyyi waxoon rek wal kullu dafay jeexal loolu yëpp waaye nag boo ñëwee nag ci lu mel ni taaruf ak yu mel noonu ak tamyizaat ak yooyu moom ci ngay dugg ci ay lii nangam nang tur ay tur dégg nga di ràññale di séparé waaye mbir yi daal ci gàttal mooy yàlla rek fi ne.
jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqan lu dul yàlla rek mooy baatil fa atammu tahiyaati bàyyi mu ne gën jaa mati nuyoo wasalaamu dégg nga ak ba tey nuyoo lay firi tahiyaat ak salaam yëpp nuyoo lay firi wa rida ak ngërmande wal ikraamu ak teraanga teral yaa sayyidin najibi maa ngi ko jëmale ci sang bu baax bi wala allaamatil adibi borom xam-xam bu yaru bi wala dinaa suñ doom al aarifi billah ku xam yàlla ki xam nga gis nga ba tey démb gisoon nañ ko ma la koy wax ne am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci xadara bi bëri wax lool naan bàyyi indiwul maarifa te foo gëstoo ci bindi bàyyi rek gis bàyyi bind ku mel ni kii ak keneen di leen tuddee aarif dañu ne bàyyi indiwul maarifa wax yooyu noonu ñu koy wax doo xam sax ñi koy wax nii ay nit lañ wala lan lañ dégg nga ku toll ni bàyyi seppi ay nit bind leen leetar tudde leen ay aarif yow nga ne ñu waroon bàyyi nekkuñu ay aarif nekkuñu ay aarif waaye ay majazi lañu wala ñu naan ay xaw ma lan lañ moom ñu ne maarifa ki ko indi mooy nangam ak nangam mooy wootekat yi ñooy wax ñu noonu xoolal kii bàyyi moo ko tarbiya bàyyi moo ko yaral boppam ba pare tuddee ko dégg nga al aarif ci lettre bu njëkk bi wala aarif billahi akmal ki mat ci xam yàlla léegi nag nga ne bàyyi ñu ko waroon amuñoon maarifa waaye leneen nag kenn xamul loolu lan la dégg nga su ko defee wax yi ni ñàkk a teewlu bi di bàyyi rek tax suñ doom wala dinal ara wala dinal aarif billah al arib mooy ki nga xam ne sàng la al mufassir fi si firikati téere bi yàlla bi omar abni malikin omar doomu malik la tafa bihil maliku yàlla na yàlla mi malik am ñëwete ci moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu taala wa barakatu maa ngi lay nuyu képp ku nekk ak yow nuyu boo xam ne dafa làmboo dégg nga jàmm ak dégg nga yërmande ak barke mu ne yëli yi li ci topp nag al i'lam mooy maa ngi lay bëgg a xamal bi an xat atat ni barawatuka sa leetar bi agsi na ci man maa ngi lay xamal ne sa leetar agsi na ci man wa ma maaha ak li ànd ak leetar bi min al hadiyati ci ay hadiya al malxuuta bi ayn rida hadiya yi nga xam ne nii xool naa ko bëtëb ngërmande mooy gërëm naa ko maa ngi lay wax ne sa leetar agsi na ci man te itam gis naa hadiya yi ñu ko boole hadiya yi nga xam ne nii man gërëm naa hadiya yooyu léegi-léegi nga jox nit hadiya te du ko gërëm waaye mu ngi koy wan ne ko sa leetar jot naa ci gis naa hadiya ji te itam gërëm naa hadiya ji mooy neex na ma te nit bu gërëmee la ko jox rek mooy ne gërëm na la dégg nga xool naa hadiya ji mooy géndeeku naa ko dégg nga xool naa ko bëtëb géndeeku bi ayni rida bëtëb ngërmande wal qabuli ak nangu maanaam accepté naa ko fa jazakumullahu anna xayran yàlla na ma la yàlla fayal yiw wa gammarakum yàlla nuural la bi baxri fadlihi ci géeju ngëneelam mooy yàlla na yàlla fay la yiw waaye du ci yam mooy yàlla na la labal mooy yàlla na la nuural xam nga nuur mooy nga naq nit ci ndox mu ne yàlla na yàlla nuural la mooy mu naq la bi baxri fadlihi ci géej ak ngërmandee moom yàlla ngëneelam moom yàlla wala baaxu ak ngërmandee yàlla ñu ko defal ñun tam wa awsalakum maa ngi ñaan yàlla tam mu àggale leen mu jotale leen ilaa marghubikum ci seeni càkkute am nañu ko defal ñun tam fi sirri wal alaaniya moo xam lu nëbbu la moo xam lu feeñ wa asalullah maa ngi ñaan yàlla mutawassilan ya tawassul bi majma'i shu'uni ci nga xam ne ci moom la mbir yi dajee kooku mooy kan ba tey yeneen seeta Muhammad bu fàtte ne loo teg sa wax rek sha'nu la min shu'unillahi waaye shu'un yu bëri yooyu yëpp dafa am ñoom itam ci shu'un yu ñuy dellu shu'un yi gën a mag ci shu'un yàlla yi dëgg-dëgg ñett rek la yaa ngi dégg de terewul nag loolaal sha'nu la min shu'unil haqqi waaye nag dañoo am ñoom itam seen central fu ñuy dellu shu'un yooyu itam dañoo am central seen central ñoom shu'un yooyu noonu mooy yonenteelu Muhammad moo tax bàyyi ne ko maa ngi ñaan yàlla di def tawakkul bi majma'i shu'un yi li nga xam ne mooy centralu mbir yi an yusliha shu'unakum mu yéwénal seeni mbir dégg nga maa dakka min ha li ci sew wa maa jalla ak la ca rëy maanaam li mag ci seeni mbir seeni soxla ak la ca ndaw li ngeen mën a wax li ngeen mën ta wax yépp yàlla na ko yàlla yéwénal wa arju maa ngi yaakaar minallaahi ci yàlla qabulahu mu nangu dégg nga sama ñaan yi nangu tam sama hadi seen hadi yi ngeen ma yónnee wa a'uduka fii arjulika maa ngi lay seet ci sa feebaru tànk bi nga dégg ci ne kon waaja dafa amoon tànk bi métti waaw maa ngi lay seet ci sa tànk bi al muji'i bi métti ita xaffa alamuha bu métti bi seddee mooy bu wéree
walam tamturi sama te yàlla ji tawul la ba'sa an ta'ti ilayna su la neexee man ngaa maa seet si mooy man ngaa ñëw ci ñun yëpp ci nga ñëw seet si man di tantura tasjila pour nga xool tasjil bi ma def tasjil boo ko déggee mooy sari benn commentaire parce que bi mu taalifee Kaashif gannaaw ga dafa am lum ca yokk lam ca yokk noona teg ko ca loolu ñu tuddee tasjil mu ne ko nag maa ngi lay seet ci sa tànk bii métti saa yu métti bi wàññeekoo te yàlla ji taw maa ngi lay wax nga seet si ma ndax nga mën a gis tasyil bi ma def alladi zayyaltuhu bi nga xam ne li ma bootal mbootaay boot gi ma bootal mooy ala kitaab bii sama téere boobu ñu tuddee Kaashiful Albaas li annahu ndax moom qad tamma ndax man na gis nga bàyyi daf lay impliqué ci léppam maanaam ñi ay taalibeem lañ moo leen yar kii wax naa la moom ak bàyyi di ci fay def na ñeenti at ci fayda bi ànd ak ne def na am na ñu def lu ko ci ëpp am na ñu ci def lu ko ëpp waaye gis nga bàyyi dañ koy impliqué ci ay mbiram xoolal dégg nga maa ngi lay wax ne maa ngi lay seet ci sa tànk bi métti maa ngi lay wax ne bu seddee tay la ji taw man nga maa seet si maanaam man ngaa ñëw ci ñun dégg nga seet si ma te bu ndax nga mën a gisaale tasyil bi ma defal Kaashif mooy li ma yokk ci Kaashif nga mën koo gis ndax pare na gis nga de xam nga ne kii nii mu ngi impliqué taalibe bi ci li muy def xeebut ko ci li muy def desalu ko gannaaw ci li muy def lii dafa baax ci sëriñ boo nekkee ak ay taalibe bul di def rek te doo leen boole ci li ngay def ndax itam sëriñ bi dugul ko nag taalibe yi ñoom moom duñ ko tuddee sëriñ waaye taalibe yi itam sëriñ bi tax ñu nekk taalibe léegi nag su fekkee yow da ngay def sa mbiri bopp doo ci boole taalibe yi dama xamatul taalibe yi léegi ban njëriñ la ñuy am ci ànd ak yow kon sëriñ dafay boole taalibe yi gis nga benn lettre am na benn lettre boo xam ne bu ñu ci biir téere bi Baay dafa bind kenn ci muqaddamam yi di ko wax naan ko dama bëgg nga wax ma ñaata taalibe ñoo nekk ak yow soo ko defee ma xam ñaata laa lay yónnee pour lu leen doy ci dund te kooku mag kilifa la muqaddam la bàyyi woon si muqaddam la naa ko bàyyee mbiram nekk ci biir boppam waaye léegi daf ne ko wax ma taalibe yi nekk ak yow ñaata leen ma xam ñaata laa lay jox lu leen doy ci dund ba pare bàyyi na ko nag na nga ko def ci secret mooy na nga ko def ci suura bu ko bu pour xam ñaata lañ bu ko def ba ñoom ñu xam li ngay def wala keneen di ko xam na nga ko def ci sutura xam nga lii yu mag la yoo xam ne nii boo nekkee yarekat war nga ko bàyyi xel parce que Cheikh Ibrahim Niass loolu la ñuy jëriñ waaw Cheikh Ibrahim du wut ku ñuy lekk wala ku ñuy naan li muy jëriñ nag mooy gis nga yu am solo yii nii mu ne ci mbindam yi nga xam ne noonu doon doxee ba tax mu réussir li mu réussir taalibe yi dañ ko war a bàyyi xel di ko jëfee li annahu qad tamma walillahi alhamdu wala kul minnatu téere bi mat na sant yàlla nag dégg nga sant yàlla la ñeel dégg teraanga yi itam ci yàlla lay dellu maanaam lépp lu ci aju xéewal yi yëpp ci yàlla lay dellu awala bu aaxiran wasalaam loolu mooy lettre bi dégg nga wa kataba Ali Cissé bi ibni cheikhina wasilatina ila llahi cheikh Ibrahim alhaji Abdullahi Tijaani bi Kousi dégg nga 1351 la ko bind ci hijriya loolu mooy lettre bi de allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.